من سره الفوز في الدارين دون عناء فلا يفارق كتابا نوره علنا. buntu bi nag sëriñ bi mi ngi ko jëmee ci yonente yi ak li ñu war a gëm ci ñoom. sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi na ngeen xam ne gëm yonente yi buñ ko waxee mooy nga dëggal leen ci sa xol te dëggal li ñu indi jëlee ko ci yàlla seen borom subhaanahu wa taala. ngeen gëmit ni dafa am ñetti melokaan muy ay qualité yoo xam ne dafa war ci yonente yi ci seen àq. melo yooyu nag ba ci njëkk mooy ak dëggal, maanaam nga gëm ne ab yonent lépp lum la wax ak lépp lum def rek dëgg lay doon, kon da nga ciy déggee ne ab yonent mënta wax lu dul dëgg. ñaareel ba mooy ak wóor, maanaam ak kóolute, kon nga déggee ci ne ab yonent faaw day doon ku fidèle, moo tax duñu war mukk. ñetteelu melokaan wi war ci yonent mooy nga gëm ne ab yonent day jotal bataaxal bi ko yàlla jox. maanaam ab yonent kon amul droit ci nëbbu wala muy wàññi wala sax muy soppi message bi nga xam ne moom la ko yàlla jox mu war koo jottali jaam ñi. kon ak dëggal, ak wóor, ak jottali bataaxal bi leen yàlla jox, yooyu ay qualité la yoo xam ne dafa war ci yonent yi. soo gëmee ñetti melo yi ñu la wax nag da ngay wedde ba mu set seeni safaan te xam ne mënta nekk ci ab yonent. maanaam kon da ngay gëm ne ab yonent mënta wax lu dul dëgg, ab yonent du wor, ab yonent du nëbb bataaxal bi ko yàlla jox mu war koo jottali jaam ñi. kon ñetti melo yi yépp lu jomb la ci ñoom yonent yi. mu ne kon nag del julli ci ñoom saa su ne. kon melo yooyu yépp danga koy boole gëm ko ci yonent yi. nga gëm ñett yu njëkk yi ne dafa war ci ñoom, ñett yim la mujjee wax muy seeni safaan dafa jomb ci ñoom. bi mu waxee yooyu ba noppi nag mu war a dugg nag ci melo yi nga xam ne dafa dagan ci ab yonent. moo tax mu wax ne bokk ni ci gëm yonent yi mooy nga daganal ci ñoom ne lii gaar doomu aadama yi rekk moo leen di gaar. ndax yonent nit la day lekk di naan di xiif di ñàkk di am di wér di tawat. mu ne waaye nag ab yonent lu mu tawat am na foofu tawatam du fa àgg mukk. maanaam dinañ feebar waaye am na foo xam ne feebar ba du fa àgg. ndax feebar yi nga xam ne ku mu dal nit ñi dañ lay daw, xeeti tawat yooyu mënta dal ab yonent, du leen dal mukk. lu mel ne tawati ngaana wala tawati yaram yi nga xam ne ku mu dal rek nit ñi duñ la bëgg a jege, yooyu yépp moom mënta dal ab yonent. sëriñ bi nee na ba tey na nga gëm ne dagan na ci ab yonent muy def li nit ñi di def, lu mel ne di liggéey ni ko ñëpp di defee, lu mel ne commerce, jënd ak jaay wala takk soxna. lépp lu yàlla daganal daal ab yonent mën na koo def, te bu ko defee it du ko dolli lu dul aw yiw ak lu baax ak payug yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd. kon sëriñ bi wax na li nga xam ne moo war ci ab yonent ak li jomb ci ab yonent, wax it li dagan ci ab yonent. lu dagan nag buñ ko waxee mooy loo xam ne mën naa am mën naa bañ a am, def gi ak ñàkk gee def ñooyam. kon muy dugg nag ci li nga xam ne day firndeel jikko yooyu ma la wax, muy qualité yooyu ma la waxoon léegi ci yonent yi, muy seenu dëggal ak wane ne message yi ñu yor ci yàlla la jóge. te loolu nag sëriñ bi nee na la koy dëggal mooy ay kéemaan yoo xam ne sunu borom daf koo feeñalee ci ñoom yonent yooyu, te kenn du ko mën ku dul ab yonent. mu mel ne rek dañ ciy dëkk, maanaam dañ ciy défier nit ku mën a doon ne ku mën na def. sëriñ Tuubaa nee na kéemaan yooyu day mel ne yàlla da koo wàccee ci ñoom, muy taxawee taxawaayu mel ne yàlla ci boppam moo nekk ci ginnaaw yonent yooyu. bu yonent ba ne yàlla moo ma def loo lii, ñu ne wax na dëgg. bu yonent ba ne yàlla moo ma wax loo lii, ñu ne wax na dëgg de. ndax bu waxee loolu wala mu def loolu buñ ko weddee, yonent ba ci lay daal di indi preuve, muy kéemaan goo xam ne day dëggal loolu mu wax te keneen ku dul moom du ko man. kon taxawaay boobu moom la ak kéemaan di am ci mission yonent. kon nga xam ne ab yonent day war ci moom mu mën a def kéemaan goo xam ne nit ñi duñ ko man. sëriñ bi nee na limub yonent yi, maanaam yonent yépp seen nombre mi ngi toll ci 313, mooy 313. mu ne waaye nag boo boolee limub yonent yi ak ñi ñu soloo ñëpp, maanaam liñ naan nabi ak rasul, sëriñ bi nee na seenub lim mi ngi toll ci 1,224 ci ay yonent. kon dafa am yonent bu ñuy wax nabi, am yonent bu ñuy wax rasul. nabi ak rasul nag am na ak wóote, ndax buñ ne rasul mooy koo xam ne yàlla da koo yónni jox ko téere mu war koo jottali aw nitam. buñ ne nabi nag mooy koo xam ne yàlla da koo yónni waaye joxu ko téere, moom day leeral rek téere ba ko jiitu woon ak yoonu sharia wam fi fekk. am na it ñu wax ne ar rasul mooy koo xam ne yàlla da koo defal prophétie, maanaam nubuwa gi mi ngi ci moom, ba pare it yónni ko ci ab peuple, yónni ko ci aw nit, jox ko ab téere boo xam ne da koo war a jottali. ñu ne su dee ab nabi nag day doon koo xam ne dina am
naam prophétie gi maanaam nubuwa gi dina ko am waaye nag yàlla joxu ko mission ngir mu woote kon da nga ci xamee ne foo gis ar rasul day boole prophétie gi ba noppi am message ab nabi kese nag mën naa bañ a nekk rasul yàlla na leen yàlla defal xéewal ñoom ñëpp te defal leen jàmm ju sax ذوو العقل أن المصطفى علنا عليه تسليم ربي فاق من علنا